asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del sa ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ñi ngi woon ci téere bii di noorul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad alayhi salaam leçon tey bi nag mooy xatlu abi rafii mooy abu rafii yahud bu bon boobee rey biñ ko rey leçon bi loolu lay jàngale am na beneen unité militaire bu yonent bi yabaloon alayhi salaam moom la ñuy mottalee leçon bi insha allah bismillahi rahmaani rahim xatlu abi rafii wa kaana nekkoon na moom abu rafi al muharriku ki daan influencé li ahli xaybar dégg nga di leen soññi ala xarbil muslimin pour ne leen nañ xeex ak jullit yi bala ñu am doole madina fekk wa huwa sayyiduhum mooy seen sang mooy patron bi mooy abu rafi salaam ibnu abi xuxayq noonu la tuddoon al mulaqab ñu daan ko dakkantele bi taajiri ahlil hijaz commerçant waa hijaz moo daan jaay Makka ak Madina yëpp marchandise lu tax li ma kaana lahu parce que amoon na minal maharati compétence fi tijaarati ci wàllu commerce da ca foronde wa kaana nekkoon za sarwatin di borom comme milliardaire la woon taa ilatin comme boo xam ne kenn xamul num toll ci alal yu xallibu bi haa waaye nag ci la daan wëlbatee xulóobal yahudi xolu yahudi yëpp di leen neexal di leen may ay millions ay junni ay gilem rek pour ñu topp ko ci la muy wax kamaa yuriidu comme ni mu ko bëggee fan tàndabaloo daal di koy nag préparer yonent bi alsan woo saxaaba yëpp ñu toog mu ne leen man yaqtuluhu kan moo ma koy rayal waaye lim nar baaxul de yàq islam yàq sama mission la bëgg kan moo ma koy rayal fa ajaaba li zalika daal di tont xamsatu rijalin min al xasraj juróomi gaay ci waa xasraj raisum ki njëkk tàlla loxo mooy abdullahi ibnu atik li yakuna lahum pour ñoom ñu am mislu ajri ixwanihim comme yu lu toll ni yoolu seen mbokk yi minal aws ci giir aws luñ def allasina ñi nga xam ne xatlu ñoo reyoon kaabu ibnul asraf yahud bu bon boobu nekkoon milliardaire encore di yàq rek waa aws ñoo ko reyoon waa xasraj nag ñoom tam bëgg ndam bi ñuy am xam nga fa inna min ni'amillahi dafa bokkoon ci xéewal gu yàlla defal yonent bi alayhi salaam ala rasulihi an kaana mooy al awsu gis nga giir aws wal xasraj ak giir xasraj mooy waa Ansaar ñu nekkoon Madina nga xam ne amoon nañ lu ma ëpp téeméeri at di xeex ba islam ñëwee lañ juboo ndeysaan nekk benn ñoom yetta faaxaroon dañ doon puuka réew bi maa yafaaluunahu lépp lu ñuy def min tanfiizi raxabaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam pour yonent bi la mu bëgg ñoom seen tiitar la woon ñu daal di koy def ci saasa kaw ñu daal di koy def ci saasa falaa taamulu moo tax musul def al aws giir aws amaleen benn jëf bu ñu leen di nawee illa ijtihada loolu def na effort al xasraj giir xasraj fi misli dafa mel noona moo tax bi ñeeree kaabu ibnu asraf bi yonent bi alayhi salaam wax ne kan moo ma reyal abu rafi waa kii xasraj ne ñun fa amarum daal leen di digal a rasul alayhi salaam bi zalika baada an awsaahum ginnaaw ba mu leen dénkee ne la bu ngeen demee alaa yaqtuloo bu ñu rey walidan xale wala imraatun bu ñu rey jigéen de fa saara ñoo daal di dem hatta ata ba ñu dikk xaybar de waaye ci xaybar la dëkkoon fa qaala abdullahi li ashaabi wax ay gaayam ñi mu àndaloon ne makaanakum toog leen fi ngeen xaar ma fa inni muntaliqun damay dem leen ba waa bi ci bëkk néeg bi bu ko defee wa mutalattifun la bu ko defee mooy yërëmtalu mel ni dama tumuranke aw ma fu ma tëdd la'alli mun na am adduxul mu bàyyi ma dugg fa axbul mu daal di ñëw xataa danaa ba mu jege ñu nel baa bi bunt bi su ma tax xanato mu daal di muuroo bi saw ben kaala bi la muuroo ka annahu yaqdi xaaja dafa mel ni ku bëgg a dem ku bëgg a dem ci toilette bi ndeysaan waa ji naandu ko sax wa xat daxala fekk dugg na annaas nit ñi fu xëtte fa bii daal di woote soufflé al bawaabu bëkk néeg bi udxul ya abdullah ku bëgg a dugg nga dugg in konta turé di duxal yow moomu xamul woon waa ji bokk ci boo bëgg a dugg nga dugg dama tëj buntu bi de fii inni uridu an uxliqal baab dama bëgg tëj buntu pale bi fa daxala mu daal di dugg gis nga de boo xamul mu nëbbutu làq seet fenn fu mu làqatu xam nga fan làqatu fa ñuy yeew mbaam yi foofu la dem làqatu daal di sàngoo bàjjoom xataa naama ba nelaw al bawaabu bëkk néeg bi ba mu ñëwee fa axas mu daal di jël ndànk almafaati caabi yi mu fattaxa mu ubbi albaabu bunt yi
li yesul ngir na yomb la ci moom alhërbu bëggee daw su ma ta wajjaxa topp mu dem nag illaa bayti abi rafi ci néeg abu rafi wa saara mu mujj nag yaftahul abwaaba di ubbi bunti yi allazi tuusalu ilayhi buntu moom àgg rek daal di ubbi bu kalama fata saabu ubbee baaban bunt axlaxu da koy tëj min daaxlin ci biir xatantaxa ba mu àgg ilayhi ci abu rafi pour bu wootee wala ñee dañ mën a génn fa isnan rek hu fi baytin muslim ñi nga fay lamp mi ngi tëdd ci néeg ci benn néeg wasata iyaali ci digg njabootam falam yumkin hu jàppandiwul ci moom tamisu mën ko xàmmee fa naadaa mu daal di woote yaa aba rafi xaal mu ne ko man koo kan la fa mu ne man koo kan la fa mu waxee rek foo waa bi sayfi mu dem rek gor jaasi ca côté boobu la ndëm na gis ko waaye foofu la gor jaasi ndax wa sawti ca côté kàddu ba waaye fa mu wax ne say an taxu mu daanu wa inda zalika xaalat imraatuhu jabaram ne ko haza sawtu kàddu bi ma dégg kàddu ibnu atik la de mu xamee ne leen ñoo xamante nañ fa qaala laha moo sàkk leen ummi ko waaye toppal fële waa yow wa ay na ibnu atik al an heure bi ibnu atik nan lay ñëwee fii ci ñun dégg nga fa aada daal di delluwaat abdullahi lii ni day daal di woote waat mais ba muy woote waat moo xayiran sawt dafa sensé kàddu bi qaa'ilan mu ne ma haza sawtu waaw kàddu bi may dégg lan la alisi nasma'u ñu ngi koy dégg yaa aba rafi dama dégg benn kàddu lan lu xew xaal mu ne ko lu ummi ko lu waylu ñun de musiba am na inna rajulan benn waay daal fil bayti mu dugg ci kër gi dara bari mu dal me gor bi sayfi ab jaasi nekk ko jaasi ba dal na fa amida ilay mu daal koy attaqué rek fa dara ba oxra gor beneen jaasi waaye lam tax na seen daanuwul ba léegi de waaye xam ne jaasi di dal na ko fa tawaara mu dem làqatu xataa jaahum ba yàgg mu dikkaat kal mu xasi comme koy xeeti lewaate kooku bëgg a sawee wa xayr mu soppiwaat sawtahoo kàddu bi wajadoo ba mu ñëwee mu fekk mustalxin mi ngi jeexan ala zahir nekk daanu na deuxième jaasi bi moo ko daaneel wadda mu daal di teg asayfu jaasi di fi ba nii ci biir bi jëm ko ba ci xol bi wata xaamala alayhi jam ko xataay samia sawtal as mu dégg yax ba jaas ni mu dale ci yax bi ci ginnaaw gi bëtu xol bi rek suma xaaraja toog mu génn mi na bayti jóge ci kër gi wa kaana nekkoon na nasoro mais gisam moom atik bi day fan moom doon gis bu baax de bari neexul woon ndeysaan fu waxa mu daanu min fawqi solmi ba mu wàcc escalier mu daanu fan kasarat rijil ho tànk bi damm fa asaba mu daal di araw dañoo jàmbar mu daal di tekki kaal gi daal ko takk ba mu dëgër ak kaala gi suma intal xa topp mu daal di dem ila ashabi ci gaay waxaan mu ne ana jaatu affaire bi am na réussite ñu ne ko lan mun la xotti la wallahi abu rafi dee na rey naa ko fan tax ñu daal di dem diggante Xaybar ak Madina sori na nag ila rasul alayhi salaam fa haddasuhu ñu daal di koy nett li xew suma xaal topp mu daal di wax li Abdullah ibn Atik mi tànk bi damm ne ko ëpp sa rajalaka taalalal sa tànk mu daal di koy taal fu masaha daal di koy raay rek alayhi salaam fakk an lam yastaki xaqatu mel ni tànk bi dara mosu koo dal tànk bi wér ci saase wa aadat mu dellu ahsana ma kaana tànk bi sax ba nim faatu métti waatul sax boobu la ilaha illa fansur xoolal rek raakallahu yàlla na la yàlla sàmm illa ma kaana alayhi muslimun julit yi di da la noon dund situation bi min istishalil masaibi lu mbir jafe-jafe yomb na ci ñoom maa daamat fi irdai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam en tant que loola day kontaan loo yonent bi alayhi salaam fa radiallahu anhu moo tax yàlla kontaan ci ñoom wa ardahu mu kontaan loolu leen léegi nag noonu la Abu Rafi dee beneen unité militaire bu yonent bi alayhi salaam yabaloon wala maa xutala bañ rayee Kaab ibnu Asraf kilifa yahud gu bon googee wala daal di fal ay yahudi makaanoo ci palaasam ku ñu wax Usayra ibnu Rizam léegi moom mooy seefu yahudi fa arsala mu daal di yónnee moom alayhi salaam man yastaalimu lahu xabarahu kan moo koy indil ay information ci seen njiit bu bees bii di Usayra ibnu Rizam fa jaadu dikkal ko al axbaaru xabaar yi bi annahu ñu ne moom kat xaala dafa wax le xaw mi yahudi sa asnau dinaa def bi muhammad maa lam yasnau ahadun xabli muhammad dinaa ko def loo xam ne kenn mësu ko def nan lay def asir damay dem illaa xatafaan gir xatafaan arab yu garaaw it am doole fa ajmahum dajale leen li xarbi pour ñu xeex ak muhammad wa saamu daal di dem fii saal gi ci loolu
fa arsal daal di yónni moom alayhi salaam Abdullahi ibn Rawahata mi ngi bokk ci giir Xasraj fi salaasina min al ansar ànd ak fanweeri ponkal listimalatihi pour ñu demee ñu waxtaan ak moom pour mu bàyyi décision boobu leen dafa wooye Xatafaan pour ñu rey Muhammad ak i gaayam fa xara ñu daal di gën dem xataa xadimo bañ agsi Xaybar wa xaala ñu daal wax lu Usayri ne ko nahnu ñun aminoona xataa naarida alayka maa ji naa la ko est-ce que ñun duñu am benn problème parce que dañ la bëgg a wax li ñu indi mun leen amul benn problème wax leen ma dégg mun leen naam wali mislu zalika man li leen tax a jóg am naa lu mel noonu fa ajaabu ñu daal koy nangul su ma aradoo ali topp ñu daal koy proposé xamul luñ ko wax ne ko an yaqdama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko pour ngay dem la wooye Xatafaan ñëw di xeex ak Muhammad moo ñu yónni nee na boo ñëwee wa yatruka ma azama alayhi min al harbi bu fekkee bàyyi nga sa décision boobu fa yuulihi rasul alayhi salaam ala Xaybara moom dina la fal nga nekk njiitu Xaybar fa yaisu ahluha bi salaam bu ko defee waa Xaybar dund ci salaam dootu jote yéen dara ba pare yow yaay njiit bi nga nekk président bi fa ajaaba ila zalika gis doomu aadama bëgg njiit mu daal di d'accord léegi wax xar ñi mu génn nag min sala fi salaasina yahudiyan ànd ak fanweeri yahud fu ñu dem signé contrat bi ku li yahudiyan yahud bu ne rek radifun li muslimin benn jullit mi ngi ko toog ci naaru góoram ñu dem wuti Madina wa baynama hum fi tariq ben dem ba toll ci digg yoon bi parce que diggante Xaybar ak Madina sori na de daanaka jege na téeméeri kilomètre léegi ba ne ba ci yoon bi nag Nadima daal di rëcc Usayru yahud ba daal di rëccu ci lim bëgg a def nii ala ma jiixi naan day dem ci yonent bi pour signer pacte boobu pour mu bàyyi lim doon def léegi nag wa araada taxallus bi ma faal mu bëgg génn ci lim nangu woon bil xadri waaye dafa bëgg a wor ñi mu àndal bi man amanoohu ñooñu mu àndal ñooñu la bëgg a wor fa ahwa bi yadihi ila sayfi Abdullahi ibn Rawaha xam nañ def yor loxoom rek pour rocci jaasi Abdullahi ibn Rawaha waa ji gis loxo bi fa xaaloo ak xadaran yaa adwala man nga bëgg a war yow su ma nasale daal di gaaw wàcce rek wa dara bu hoogu sayfi rek gor ku jaasi fa ataaha amata faxisihi luppi boo naaw dali fële wala mu yàlla bas an xëlëga daraja sottee ko ba dee ci saas mi ceddi ba dee dara jëpp sottee ko amatul dara fa qaama al muslimoon jullit mi àndaloon daal di jóg nag fanweer ñi ala man maahu attaque ñi waa ji àndaloon minal yahudi fa qatluhum ñu rey leen an axiri kenn desul ñëpp leen rey wa haadihi aqibatul xadri lii nag mooy résultat war gis nga yonent bi alayhi salaam ne la ko yàlla mosalee ci waa ji nga xam ne moom la yahudi faloon te di mu wax nee na dina def Muhammad loo xam ne kenn mësu ko koo def waaye jigu ko de foofu la dee ak fanweer yi mu àndaloon ñëpp dee ci li di rey leen wassalaamu aleykum wa rahmatullah